يا ذا الوجود والبقاء والخدم يا ذا المخالفة خذ من الخدم يا سيدي يا مصطفى يا سندا صلى عليك من هداك سندا الله أكبر يا سيدي يا ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر صلاة بسلام تجود بالاستقامة وتهليل الوجود والآل والأصحاب والأتباع وزادني علم الماتباع يا سيدي يا مصطفى يا سلولا صلى عليك من تعالى وعلى أزكى صلاة بسلام لا عدد لا تسوق لي دائما المدى في الآل وصحبه jullit yeeg mbokki taalib yi fi teew yépp di jiital ci nuyoo googu ak siyaar googu Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal sun boroom defal ko tawfiq ba mbooleem yéene yim am ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa mu am ci lu kawe njortam te ñu ànd kook moom di toftal ci nuyoo googu ak siyaar googu sunu wasiila ki nga xam ne moo ñu doy ci sunu diggante ak sunu borom subhaanahu wa taala muy ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdullahi di ko ñaanal moom itam mboolem yéen yim am ci liggéeyal ko sunu borom subhaanahu wa taala liggéeyal ko sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal ko sëriñ Tuubaa sunu boroom defal ko ci lu kawe njortam te ñu ànd kook moom ginnaaw ba loolu wéyee ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci guddi gu tedd gii muy guddi goo xam ne guddi gu màgg la di guddi gu bari lool ay yiw ak leer ak ngëneel di guddi goo xam ne mooy guddi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam muy guddi gàmm di guddi gi nga xam ne ci la Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam njëkk feeñ ci kaw suuf ci zahir ci gannaaw bi nga xamee ne leeram yàgg naa feeñ ci kaw suuf ndax leeram moo doon fenk ci dënni yonent yi nga xam ne ñoom la suñ borom doon yabal ca leeram ca lañ doon niitoo ca lañ doon gindikoo waaye itam ca lañ doon ginde mbooleem ñi nga xam ne ñu àndoon ak ñoom ñu di leen ci ndokkeel bu baax di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq ñu dundal ko ca nañ ko war a dundale ci ne ko sëriñ bi bëggee te ñu daje ci ak ngërëmam su ko defee ngir bañ a guddal rekk dañuy leeral ni jataay bi di tëddee incha allahu taala sëriñ Moustapha Mbaye moom la ñuy njëkk a jox kàddu gi mu waxtaanal ñu ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tam bi nga xam ne nag moom la ñuy waxtaane mooy risaalab yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy maanaam message bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam doon transmettre mooy message bi nga xam ne moom la doon jàllale mooy li nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala yónni woon te loolu mooy fexe ba dëgg ak njub ak leer feeñ ci xeli nit ñi ak seeni xol ak seeni ruu
ñu gind ko jëriñ seen diggante ak seen borom mucc texe àdduna ak àllaaxira thème boobu moom la sëñ Moustapha Mbaye di waxtaani incha allah su ko defee bu ci noppee danañ jox sëriñ Souleymane Sène mu def ci ay taaliqaat ay commentaire ci waxtaan wi sof ci li sëñ Moustapha wax moom it indi ci ay leeral yoo xam ne danañ ci mën a dolli ko mën cee jariñu su ko defee bu ñu noppee ci loolu nag soog a jubli ci njàngum xasida yi ci wàllu yëkkati ci niñ ko baaxoo doon defee ci ni ko Sëriñ Tuubaa diglee te mooy jisbu ak mawaahib ak muqaddimaat boole ko barsan bi noonu ni la ñuy wéyale guddi gi ba fajar insha allahu taala ñu ngi ñaan suñ boroom defal ñu ci tawfiq ba lépp mel ni mu war a mel ni ko sëriñ bi bëggee te ñu daj ci ak ngërëmam kon su ko defee ñu jox sëriñ Moustapha mu tàmbali liggéey bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi fi teew yépp ak mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci guddi gi di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaqa di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala dolli kàttanam ak man-manam ba mu mottali ay liggéeyam ci Cheikh Ahmadul Xadim te ñu ànd ko ak moom ñuy beral nuyoo suñu sëriñ suñu wasila ki ñu doy ci suñu digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala muy sëriñ Mbàkke Abdullahi ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne moom lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andil jële ko ci sunu borom muy risaala boobu te mooy lislaam di imaan islaam ihsaan di tënk rekk bi ci mag ñi jotee niñ ko sàmme bind ci jàngale ci yare ci ba lawal ko ci réew mi lool ba lislaam am fi dayo lool waaye biñ demee ba dellu ci seen boroom diir bu yàgg ni ay mbir tàmbali di feeñ ay mbir tàmbali di feeñaat ay mbir tàmbali di feeñaat ci biir liggéey boobu ñenn ñi di ñoo xam ne dañuy xaw a jaxasoo ba xaw a ëppal léeg-léeg seeni kàddu walla seeni jëf ci loo xam ne day xaw a nuru lu wuuteeg alxuraan ak sunna ca nañuy ëppale ci mbir ya geneen wet gi di ay mutashaddid yoo xam ne ñoom dañoo teengal ñoom itam ba noppi yéesal ci wetu nit yàlla yi ci xeeb leen ak wàcce leen ci seeni daraja donte mënuñ ko di ko jéem ëppal ci wet googu ñoom itam lool ñu bëgg a xool loolu lan mooy xàllu bi lan mooy solution bi ko war a régler ak sax lan moo waral loolu ñuy nag ubbee guddi gi ci borom guddi gi muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxtaane tuuti rek ci dundam ci njëlbeenam loo xam ne danañu dolli ñun ñëpp sabru ak rida ci suñu digganteeg suñu borom subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day koo xam ne guddi gii ci la ko sunu borom feeñaloon fii ci àdduna tolloo woon ak bis bii di altini mu doonoon bis bu yéeme bu doy waar boo xam ne asamaan yëg na ko suuf yëg na ko nit ñi ak jinn yi ak malaayika yi ñépp a ko yëg réaction yi ci kaw ak suuf ci biir ak ci biti ci bis bii nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon ba egg ci malaayika yi sax di ko ndokkeel ci guddi googu chamatatul amlaaku la boroom Hamziya wax nee na malaayika yi sax ndokkeel nañ ko ci guddi googu
jinne yi ñu di leen dégg ci ay teen ak i xur ñuy wax feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal jinnu taxtifu wal anwaaru shaatiatun wal xaqu yadharu min maanan wa min kalimi ñaari pouvoir yi fi nekkoon muy waa Furs ak waa Rome di ñu ëppoon kàttan ca yooyu jamono guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ñenn ñu nekk ci ñoom am na ay mbir yu doy waar yu xew ci seen mbir yuy wane ne loolee ñu nekk te du dëgg du njub leere ngi dikk goo xam ne daf koy dégager yawmun tafarasal furs fihi annahumu qad unziru bi xululil ba'si wa niqami wa baata iwaanu kisra wa huwa munsadiun ka chamli ashaabi kisra xayra multaimi waa furs ak waa ruum ñenn ñu nekk xaadisa yu doy waar xew na ci seen biir foofee ca kisra borom buur ba ñu di ko wax kisra seen tabax ba nga xam ne moom lañ tabaxoon nga xam ne nañu ko liggéeye woon jàppoon nañ ne tukkital àdduna képp a ko fa mën a jële ca dayo ba bañ ko joxoon ca nañu ko liggéeye woon waaye guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo dafa xar bay bëgg a daanu daal di taxaw loolu lépp nekk luy avertise nit ñi di leen wan ne mbire ngi ñëw moo xam ne dana fi jële lëndëm indi fi leer kon guddi gi noonu gu barkeel goo xam ne ñàkk koo jox gëdd ak ñàkk ci def benn yëngatu ngir jàpp ne warut màndargam ñàkk tawfeex la dem na ba béréb yi nga xam ne dañ ko daan def ay yàlla dafa jaamu lu dul yàlla ci guddi gii dañoo gis lu mel ne ay jumi biddiw yoo xam ne day fàq di dal ci béréb yi nga xam ne dañ faa defoon ay asnaam di ko jaamu wa ba'dama aayinu fil ufqi min shuhubin jamono jooju ñi ngi janloog ay biddiw yu mel ne ay jumi biddiw ci asamaan yoo xam ne mi ngi wàcc di dal ci béréb yi yàlla yi nekkoon liñ daan jaamu te du yàlla kon da doon xew-xew la bu làmb woon ñaari mbir ay mbir feeñ na ci yoo xam ne yu positif la di wane ñi nekk ci dëgg ak njub sun borom mi ngi leen di dikk akum walloom waaye ñi nekk ci caaxaan akuk réer it sun borom mi ngi leen di wan ne mi ngi dikk ngir toxal seeni mbir kooku moo nekk rahmatan lil alamin muy ki nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala mi ngi ko jaarale ci abdullahi ak soxna amina sunu boroom jaarale ko ci ay maraaxil yoo xam ne suñu ko jàngatee ci njëlbéen gi danañ gis ne lu ci bari day mel ne ay nattu la ci kaw waaye sax fekk booba sunu boroom daf koo bëgg a féetewoo seppi ci loxol jaam ñi ngir def ci moom li mu nam ma def ci moom ndax fekkantiwul ak waajuram ci kaw suuf laataa muy gane àdduna abdullahi génn na àdduna ci benn tukki commerce bu mu defoon ca yasrib ca madinatul munawwara yàlla dogal mu ñàkk ci bakkanam dellu siwut soxna amina yor rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci biiram ba yàlla dogal mu feeñoon jamono ci guddi gii booba maamam ñu di ko wax Abdul Muttalib ma nga woon ca Kaaba ga bañ ko ko waxee daal di jël ko dugg ak moom ci Kaaba gi ñaan ci moom lu yàgg door ko delloosiwaat jox ko waajuram ànd ci ak mbégte mu kawe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee ab diir ni nga xamee ne aaday arab dañ daan faral di jël seeni doom di leen yóbbu ca kaw ga ñu fay nàmpe loolu itam jaarale woon nañ ko ci Shuayb ba moo ko njëkk a nàmpal ab diir ñu door ko jox xalimatu saadiya mu nekk fa ñeenti at fekk booba jigéen ñi nga xam ne ñoo daan ñëw ci ville bi ci dëkk yu mag yi di wut ay xale yu ñu leen jox ngir ñu nàmpal leen
booba kuñ ci gaaral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day joxe ngànt ndax gis gim gis mu nekk ab jirim nga xam ne dañ naan kii ab jirim la boo ko jëlee di ko nàmpal tam duñ la ci fay lu ko jar doo ci am koom ba kuñ ko gaaral rek nga daal di résister joxe ngànt is abathu li yutumihi murdiatun qulna ma fil yutumi anna ghanaaun fa atathu min ali saadin fatatun qad abat xaali faqreha rudaa yàlla dajale ñaar ñoo xam ne nag dañ leen di daw ndax soxna su baax suñu alimatu saadiya moom it dafa dikk di wut ku mu nàmpal kuñ ko jox ngir mu nàmpal ko ñu fay ko waaye moom it ñàkk gum ñàkkoon tax na kër gum dugg di laaj xale buñ ko jox rek ñu gàntal ko ne kii de amul dara ku ko jox sa doom ngir mu nàmpal ko it dafay loroo rek kon ñaar ñuñ doon daw la yàlla boole waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam de xañ na ña ko doon ñàkk jël ñàkk xam la waaye boobu mooy ki nga xam ne loxo yum tàbbi rek feesal ko dell ak barke ak tawfeex xalimatu saadiya mi ko nangoo jël la ci njëkk feeñ rek laataa muy dellu ca xarya ba ca village ya daabaam jam waroon rek moo njëkk a soppiku ci gaaw ba gën a gaaw ñam àndaloon ca saasa suñu borom daal di yokk am koomam lool dolli ko wërsëg lool jurugam yaroon suñu borom jox linum soow lool rasulullahi mooy loxo mooy koo xam ne loxo yum tàbbi rek wàcc ca barke bu baree bari mu yor ko ab diir ba noonu ngeen xam ne ni la demee ba nemmi ku woon ci moom loolee ca xewoon ci tënk ba malaayika yi dikkee jël ko xar dëddëm ngir raxas la cay ciru bakkan ci moom loola jaaxal leen te bëgguñu dara di ko jote ci ñoom ñu am tiitaange ba borom kërub Xalima ne ko li gën moo ñu delloo ko ay mbokkam bala koo daraa jot mu dellu siwaat ci Amina ci ñeenti atam nekkaat ci loxoy waajuram soxna Amina ñaari at bi ñaari at yi matee soxna Amina moom it di dem benn tukki bu mu doon def moom it ci Madina ñi nga xam ne ñooy ay ndijaayam ca Banu Najaar yóbbaale woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon a jàllale ca barab baayam di Abdullahi dem na sax ca tukki ba am fa weer bi muy wàññi ko nag ba toll ci béréb bu ñuy wax Abwa fa la ko tawat daanele moom waajuram wu jigéen woowu tawat jëtu koo bàyyi ba far yàlla jël ci bakkanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toll ci juróom benni at keroog jooy na ci jooy yu metti ndax jirim bi nga xam ne dafa xàmmiwul yaayam ndax bi yaayam di faatu dafa nekk xale bu xàmmiwul dara kooku ak njirimam léeg-léeg du metti ci njëlbeen ndax moom ku mu xàmmee ci ay loxoom rek kooku lay jàppe yaayam ku mu xàmmee ci loxoom rek ci góor walla jigéen yëg-yëgu baay ak yaay lay am ci ñoom waaye bi soxna Amina di nelaw boo fekk na ko ci juróom benni at te ni ko yàlla bind woon moom daa teeloon amu xàmme moo tax xaw na caa jooy yu xaw a doy waar fekk àndoon na ak soxna su baax ñu koy wax barakatul abashiya ñu koy wax ummu ayman booba moom la soxna Amina àndaloon moo dellu si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi ko màkk bi xibaar bi siiwee yonente bi ñibbisi àndul ak yaayam ñu yëg ne dafa faatu keroog ña jooy bari na lool kenn mënu koo xool koo xool rek say ronkoñ tuuru koo xam ne sa baay sax xamoo ko fekkoo ko ci kaw suuf nga ñëw diir bu gàtt rek sa waajuru jigéen moom it daal di dem mu diis lool ci ñi ko xamoon mu ay man téye ko loolu ci juróomi fan daal koy jox maamam Abdul Muttalib Abdul Muttalib moom it bëgg ko fonk ko lool taf ko ci boppam yemaliwu ko dara mu taxoog moom lool Abdul Muttalib fi ñu ko daan lalal ci keppaaru Kaaba gi nga xam ne fi lañ ko daan tegal ab toogoom ak wisaada ndegeñaay bi ñu ko daan tegal nga xam ne dañ koo fonkoon lool muy xaakim bi nekk kilifa Xuraysh ñu jox ko cër lool nga xam ne wàccuwaayam
dañ ko bàyyi woon xel toogoom kenn dawu ko jege ab bis nag sëtam boobu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw rek jégget jaar ci kaw toog li laytaay yi dem toog ca kaw fa mu daan toog ca njegenaayam la ña ko waroon ci seenu ñàkk xam ñu daal di gaaw profitoo yëkkati ko wan ko ne waroo toog fii mu daal di xaw a jooy tuuti bi maamam dikkee gis ko mu jooy rek dafa tàng man abka waladi muhammad loolu la wax ana kan moo jooyloo sama doom ji tàng ci jër yëkkatiwaat ko teg ko ci place bi ne leen kii bàyyi leen ko xel yàlla namm na ci moom mbir mu rëy sha'nun azim ndax fekk am na benn raahib bu ñu daal di wax xiisa moomu raahib la boo xam ne mas naa wax Abdul Muttalib ne ko kii nekk yónnenteb xeet wi day ci yow lay bàyyi ko loola nag bàyyi woon na ko xel diir bu yàgg na nga xamee ne bu xayraa noonu la joxe woon misaal Abu Taalib ca ba mu àndeek moom ca tukki ba ca Saam lu jiitu loolu it Abdul Muttalib raahib boobu ñu wax xiisa joxoon na ko xibaar ci ne ko yónnenteb xeet wi ci yow lay bàyyi ko moo tax mu bàyyi woon xel moom it ne ci sëtam bii lay bàyyi ko waaye Abdul Muttalib moom it ñaari at rek la ko yor feebar daat koy tëral mu xaw a ñàkk yaakaar ci boppam itam jëppul ne dana jóg mu woo Abu Taalib mi nga xam ne mook baayam ñoo bokk ndey ak baay ndax Abu Taalib ak Abdullahi bi jur yonent bi ñoom ñoo bokk ñaari waajur mu daal ko koy dénk ko dama bëgg nga fonkal ma ko te jàppal ma ko te téyal ma ko ndax yaakaaruma ne danaa jóg ci sama taraay bii Abu Taalib dégg wax jooja téye ko Abu Taalib boobu moo jur Sayyidina Ali bi Abdul Muttalib nelawee mu def la mu ko dénkoon jël yonent bi teg ko ci kafaalaam di ko yor te fekk Abu Taalib boobu moom it dafa ñàkkoon lool te bari njaboot dafa néewli woon ba noppi bari njaboot waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàbbee ci kafaalaam mu war koo yar rek la ko suñ borom sotti wërsëg bu yaatoo muy li ba wax léegi ne rek loxo yu mu dugg rek wàccee ca barke waaye bi nga xamee ne Abdul Muttalib nelaw na fan yooyu moom it yonent bi daf koo jooy ba doy na waar yéex na koo miis ndax maamam jooju de Abdul Muttalib fi mu ko féete woon ci mbëggeel ak yërmande saa boo xamee ne yonent bi dugg na néegam ci néeg maamam jooju de Abdul Muttalib saa bu taxawee ci lal bi rek jooy saa bu taxawee ci lal bi rek day mel ne xelam day dellu ci moom bu baax ak na mu ko daan fonke ak na mu ko daan def ay ronkoñam tuuru mu jooy lu yàgg ngir mbëggeel gi amoon ci digganteem ak moom waaye teewul Abu Taalib yor ko moom it def ca itte lool yor ko moom itam ab diir ba ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam egge ci fukki at ak ñaar yooyu ba ci tukki boobu mu àndoon ak moom dem Saam booba Abu Taalib di dem sax programme toon ngir yóbbu ko waaye bi mu waajee la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal daal di jooy ne ko koo may bàyyee man ëmma yaay ëmma baay ana kan nga may bàyyee yaramam daal di daw nag mu daal di koy waaj loo daal koy yóbbaale ci tukki booba ca noona bañ demee ci lañ dajeek moom it raahib boobee nga xam ne mooy Buhayra moo ko waxoon ne ko bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gis màndargam nubuwu bi ci moom la ko yee ci wax nga ko ne kii nga àndal soo yeboo nga wàññi ko delluwaat ak moom ndax ragal naa ne mooy doon yonent xeet wi te ñii buñ ko xamee mën nañ cee saaki pexe wala yu mel noonu ba nga xam ne tukkim boobu daa ñibbisiwaat ak moom wet googu dañ ciy teg suñ baaraam foofu rek ci li jëm ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ak njëlbeenam li ma fi bëgg a wane rek foofu mooy njëlbeen gi ni mu baree ay mbir xamoo sa baay sa yaay diir bu gàtt mu dem nga nekk ab jirim sa maam diir bu gàtt mu dem bàyyi la nga dund jafe-jafe yu baree bari mu mel ne ay nattu la waaye booba suñu borom dafa mel ne moo jublu rek téyal ko boppam moo tax ginnaaw bi wax na ko ci alquran alam yajidka yatiman fa awa wajadaka daalan fa ada
wajadaka ailan fa axna ne ko ne kon fa amal yatima fala taqhar wa ama saaila fala tanhar waaye wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ngir jàll rek ci mawduu bi dëgg-dëgg mooy bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba jotal indi laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi loola kenn ku ne xam ne Màkka njëlbéenoo na ak xat waaye mujj na law bi mu demee madinatul munawwara lislaam dem na ba daanaka xaw a daj àdduna ca yooyu jamono ba egsi fii ci soowu jant bi ñu nekk muy Afrique ci tënk rek ndax bu ñu bëggee wax fi lislaam jaar ba dugg ak fi mu ñëwee nii loolu rek mawduu la waaye daal ba nit ci mag ñu baax ñi jotee ñi njëkk jot ci lislaam ci réew mi it wax dëgg jàmbaar lañ ndax téye nañ kalimatu laa ilaha illallah téye nañu itam alquran def ca lañ man ba boroom dikk jël ko muy Cheikh Ahmadul Khadim moom mi wax ne suñ boroom moom la na ko alquran moom ko sax bi mu dikkee laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi jooju mu bind ci jàngale ci yare ci tarbiye ci tarqiye ci yëkkati ci raayee lislaam lool na mu ko mébétu woon te wax ko rek noonu la ko defee lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu nga xam ne lu set wicc la ñu andil te it moom la ñu bàyyil waaye day def na nit yàlla li ci gën a bari buñ ñëwee ci jamono ba niit ko itam buñ demee diir bu yàgg rek seytaane day baaxoo jaaraat ci seen ginnaaw di jéem di xajamal ak di jéem di lëndëmal di jaaraat ci xeli nit ñi ak seeni xol di leen lëndëmal ak di leen xajabal ngir bëgg a muur dëgg googu ba dootuñ ko gis looloo tax yeesal di am bi nga xamee ne sëriñ bi wan nañu ginnaaw ci zahir ña nga xam ne ñoom la yaroon te def ci ñoom leer ak xam-xam téye nañu mbir ya bu baax ñoom it def ca la ñu mën lépp ñi ñëwaat it xañ na ñoom it def nañ la ñu mën lépp ña ca toppit def nañ la ñu mën waaye day def ne lu mu gën a yàgg rek mbir yi di gën di am ab rax di gën di soppiku ndax day dem ba toll foo xam ne téye barke bi da leen di gën a yomb téye leer gi ndax nit yàlla bu demee ba mu yàgg suñu borom moo koy wane gi muy wane yàlla day dem ba yàgg suñu borom wane ko moom su ko suñu borom wanee nag nit ñi dañuy def këlëb ci kawam fu ne la ko nit di dikkale ngir bëgg a xettali ko te nit fu mu dugg fa ak bagaasam ni lu waaye baaxle rek da nga ko koy indil ngir bëgg goo ko bëgg ak goo jeex ci moom looloo tax day mujj seeni bërëb lépp nekk fa te fekk sax ñoom amuñ ci soxla waaye loolu buñ ko wanee ginnaaw day teraanga ji suñu borom mayeetu du ko nangu daf fay des di dem waaye ñiy ñëw day dem ba mujj am ñu ñëw ñoo xam ne téye barke bi moo leen di gën a yomb téye leer gi ndax jaamu yàlla ak sàbbal yàlla bu wér mooy tax leer gi taa ci yow ne fi waaye soo toppee àdduna si rek sàggane jaamu yàlla gi ak sàbbal yàlla gi leer googu subaa day tuxu subaa nag léegi lëndëm bu seytaane dikkee lu bari daf koy mën a lëndëmal loolu mooy indi lu bari réer ni ko sëriñ bi waxee nee na la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak la saxaaba yi nekkoon ak suyuux ya nee na nëbbu na ci nit ñi li kasratil jahli ala naasi ixtafa loolu mooy dem ba nit day jóg bëgg a jëm ci yàlla te du xam fu muy jaar ndax du gis ku ko teg ci yoon wu leer war koo mën a womat ci dëgg ak njub te nit bu xasee am iraada ba bëgg yàlla bu gisul ko ko womat it faaw mu tañaxu di làmbatu lu ne ko baax na rek da cay jéem di nab nabi bu ne ko tur yàlla yu baax na da ngay gis mu jël ko di sikkar luñ ko wax rek ci lu baax da cay ne te fekk lenn lu ci nekk dafay laaj nga am ci kilifa te kilifa gu doon kilifa gu mat kilifa nga xam ne la ngay def moo lu koy digal ca na muy toll ak waxtu wa nga koy def waaye soo làmbatoo rek necce bu yàggee xaal yam làmboo bu tàmbalee feeñ ci yow da ngay jaxasoo dootoo xàmme sa bopp ak leneen su boobaa loolu mooy jur lu bari mën nga koo woote ci sa bopp fu bari mën nga faa eggale sa bopp te ci ay gént rek lay tege ak i xayaal waaye lu bari mën nga koo jàpp ne daane ci yow te fekk niwu fa da ngaa jaxasoo rek fekk boobu boo amoon kilifa gu mat kilifa mu teg li ci yoon loolu du la dal su fekkee am nga kilifa it
te fekk wax dëgg lam doon mëtu ko it fa mu ne rek la lay jëme moo tax da nga gis leen rek ñoo xam ne ñoom it danañ topp yu mel noonu ba mu dugal leen foo xam ne ci yeneen la leen di dugal ci wixdatul wujud la leen di dugal wala yu mel noonu wala kulli yi nga xam ne dañuy jàpp ne lépp yàlla fépp yàlla ñépp yàlla loolu lépp ñàkk a am ku xam fa nga jëm te xam fa te mat fa mooy tax lu bari nga mën caa dal su ko defee loolu dana tax lu bari mën nga ko woote di ko wax te bu ñu xoolee alquran ak sunna duñ dëppoo mu doon wax yu kenn mënta dégg loolu mooy waral ñu bari xaw a ëppal ci ay waxin ak i jëfin yu bari la koy waral rek làmbatu mbir yi ba seenum xel soppiku moo leen dugal ci wax yu bari ak jëf yu baree bari te mbir yi kenn du ko làmbatu tey jii boo fekkoon benn saydaliya pharmacien nga dem dugg yóbbaale sa bitéelu ndox ñu ne li fi nekk lépp garab yu faj la ngay dajji rek di naan ambulance lay jël si te pourtant wax nañ dëgg la fa nekk lépp day faj waaye nag dañu laa tegul ci li mu laaj ci norme yi li la dal lan la gan garab moo ko war a faj nan nga koy jële ci ban waxtu ak la nga ciy jël nu muy toll ñàkk a tege ci yoon woowu suba moo la lor ci garab yi te fekk faja ko tax a jóg yoonu yàlla it noonu rek la mel ngir nga bañ a saaraan wala nga bañ a dugg foo wërta dugg lim laaj rek mooy nga am kilifa te muy kilifa gu mat kilifa soo amee kilifa gu mat kilifa daf lay taxaw ci zahir di la taxaw ci baatin te du la seetaan ci dara lu mu la war a tere la ko lu mu la war a digal la ko yi muy jaare ci ishaara nga xam ne da lay junj rek junj yooyu itam nga jéem koo dégg te xam ko ndax bari na ñoo xam ne léeg-léeg xaj na du la ko bëgg a wax direct waaye da lay ishaara boobu jàppal ne yaa ko moom te nga jàngat ko te jéem koo téye bu dee ndigal nga góor la ca bu dee tere nga bàyyi ko kilifa gu mat kilifa noonu lay taxaw moritam ci lépp ba nga xam ne bëgg gi nga bëgg suñu borom moom dana la wommat ba teg la ci loxo yooyu da nga jege sa borom te da nga mën a am ngërëmam looloo tax kilifa gu am mat kilifa am solo lool suñ ci doon jël misaal suñu kilifa nun loolu lañu fekk ci moom mu doon ko mat kilifa di la wommat ci zahir ak ci baatin di la ci jàppale di la taxaw ci biir ak ci biti du la seetaan ci dara looy def lu dul noonu sax léeg-léeg du la ko nëbb day xëppati wax la ko mu leer naññ ngir bu dee loo war a bàyyi nga bàyyi ko bu dee loo war a jëfe nga jëfe ko bu ma ci jëlee misaal ci sama bopp te loolu moo nekk ci ñëpp ndax taxawaay bi ak toppatoo gi benn la ñëpp la taxawoo noonu may fàttaliku jamono boo xam ne booba maa nga njaareem di jàng nekkoon ci kër gu mag ga ci kër soxna Daba moom sëñ Modou Moustapha kër yu mel noonu ñaare di yomba am ay saa bàjjan ay xale yu jigéen yu fay yaroo yu mel noonu ma ñëw bis siyaare si ko jóge njaareem ñëw jàmmante nuyoo ba pare mu ne ba mu wax ak man ba pare ba may bëgg a jóg mu daal may téyewaat ne ma boo delloo jigéen ñooñu nga xam ne da ngay faral di bokk ñoom jataay na nga ko dakkal te doxale sa diggante ñoom kersa te xam ne ñoom dañuy dog képp ku jëm ci yàlla fekk booba ñooñu waxtu wi may wàcc bëccëg gi diggante 1 heure 2 heures 3 heures waxtu woowu ñoo bokk genn garab gu ñuy toog waxtu woowu ñoo bokk genn garab gu ñuy añee ñoo fay bokk toog ba sama heure gont jot te maanaam musta xam ne sax man nekk naa faneen furut ca biir daara ja waaye loolu laajuma ko dafa maa wax dama boo delloo jigéen ña ngay toogal jataay yooyu na nga ko bàyyi ba ma gisee dama tuxu bàyyi kees googa dem ci geneen kees gën a ca penku ba di fa toog muy kees googa nga xam ne ca la teenu raxma nekk teenu ramadaan dafa am teen boo xam ne bu weeru koor masaan ñëw day fees ci jamono yi si Amadul Xadim teen boo xam ne bu koor masaan ñëw day fees ba pot lañ koy tànq ñu tuddi ko ramadaan baneen bi dama jibloo wane rek taxawu gi ci saayir ak ci baatin boo xam ne ñibbisi naa nekk Tuubaa am bis boo xam ne dama seete woon sama benn mbokk daara boo xam ne ñoo bokkoon nekk jaareem àllarba ci guddi ma dem seeti ko këram di waxtaan ak moom muy wax moom itam ci mbirum sëñ bi ak yum ci dégg ak yu mel noonu
di xaw a critiquer mbir mi may weranteeg moom werante wu xaw a xoromu te yàgg ma xëy ci alxamis yi ñëw siyaare si ko bi ma ñëwee nuyoo rek mu tàmbali dama bàyyi leen dox bi ak wax ji te xam ne tëlu leen ko dama dox bi ak wax ji ba leen ko te xam ne tëlu leen ko nga xam ne keroog sax waxut ak man laneen loolu dong la répété ay yoon rek daal di ñaan mu doon yar yu méttee métti waaye nag ma dégg ci ndigal lool daal ciy jóge man xàmmeetuma ko koy xasa koy tagg sama yoon nekkatul ci yooyu kon gis nga ni mu lay taxawoo ci boo nekkee ci lu dul noonu mu wax la ko wax jooju bu la ko waxut direct ishaara la ko it ishaara bi tam dee ko jéem a xam te di ko jàpp ndax bari na loo xam ne suturaa tax léegi dala koy ishaara rek ishaara bi téye ko waaw lu ñu wax rek moomale ko sa bopp wër sa biir jeex jàpp ne yaa ko moom ngir ndigal la nga jëfe ko tere la nga bàyyi ko ci noonu ñu la yare ci noonu ba doo déborder ci yenn mbir yi même boo demee ba egg ci yenn mbir yi it noonu la ci téyewaate ba dee ba suñ borom tàmbali di feeñal ci yow ay mbir itam dana la téyewaat ba nga xam ne mbir itam nii la waaye du nii ndax ci li ma jàppaat te fàttali ko lépp te ma jibloo leeral rek am kilifa ak déggal ko ni mu amee solo jamono yoo xam ne demaan nañ ba egg ci suñ borom ci coobareem ak mbaaxam ak yërmandeem mu tàmbali am yoo xam ne gis naa ne mi ngi koy feeñal ci nun ci lu ñuy xam walla lu ñuy gis ci coobare suñ borom yooye it ca yooye jamono lu ci bari bu fekkee dama cee wax nit mën naa ko ko wax walla ci fi ñu toog ma wax ko danaa gis nit jamono yooyu mu ëmb ma xam ne doom ju góor la am walla ju jigéen mën a sax xam bu juddoo nga xam la cay topp léeg-léeg sëlmal naa timis nii wëlbatiku koo xam ne sax rekk la ci man tollu na diggante ma wëlbatiku si timis sëlmal geesu gis ko rek daal di gis ne doom ju góor la ëmb te sama tur lay yore ma daal di xaw a jaaxal daal di waaw léegi kii kon xanaa borom kër bi dama ko nar a tudde waaye yàlla dogal bi mu juddoo sama waajuru góor lañ ko tudde waaye ñoo bokk tur Moustapha la tudd lii sax ba tey mësuma ko wax yaayam walla baayam walla nga gis nit nii rek xam ci moom lu bari loolu lépp coobari yàlla la doon am na koo xam ne mi ngi ci jataay bi doo soxna si magam ñëw na ànd ak doomam ne kii kat ànd ak doom ji sax daa ñëw moom rek daa ne sama doom ji dañ koy may kilifa te dañ ne du faral di yor soxna ma bëgg nga listixaaral ma ñaanal ma mu yor ko ma ne ko loolu du jar ay listixaar nañ la wax rek li ciy am nga dem mooy dana ko yor am ak moom doom ju góor waaye su amee moom doom ju góor la ca des xamatuma ci dara léegi loolu mënuma ko ne bu amee doom ju góor da koy wàcc waaye loolu laa ca xam waaye ba mu ko jëleet loolu la ca suñu borom def benn doom bu góor la am ak moom mu wàccaat ko may nañ ko kaneen léegi ni nga doon xame mbir yi lu bari ci coobare suñu borom te léegi mu woyeef ci yow nga xam ne man lu la ci gaar rek mën nga koo wax loolu itam damaa ñëw bis siyaare si mu daal ne ma lépp lu suñu borom jog ci coobareem ba feeñal ko ci yéen na ngeen ci teg seen tànk te jël njub gi def ko muy karaama gi daal di jàng bayit boobu Sëñ Tuubaa wax ne karaamatal waliyu an laa yasiya fi zahirin wa batini in usiya daan ne lépp loo joggi ci mayu yàlla ba def ko nit mën naa joggi ci lëndëmu iblis def ko wala mu def lu ko raw daan ne kon daanaka amatul sens daan ne ma moo tax na ngeen def njub gi muy karaama gi daan ne te mooy dëgg-dëgg karaama sax ndax moo tëtic ma daal di xam ma daal di gis ne ab yara ngi noonu ba tey xamit ne yàlla du lum la xamal rek pour nga wax ko la wala lum la wan pour nga wax ko la yu bari yoo xam ne nit di daan dikk wax la dara nii rek nga ne ko li ma lay wax bind ko te la nga koy wax du dañ ci coobare yàlla nit dikk ne sama nijaay damaa génnee place ba 800000 la ma jox te ay millions laa ko liggéeyal ay magasin la te maa ngi moom rek la woon ma ne ko bindal li ma lay wax da nga dem ba di ko dimbali ci koo xam ne 800000 lañ la jox kee yore million loolu boo amut kii doo ko gëm waaye dem na ba di ko dimbali day moteur pompe yi ñu nga ca ndox meeg yëpp ak di ko dimbali ci këram ak yëpp ndax yàlla daa wàccee kee yëkkati ko léegi loolu looy xam la suñu borom xamal la ko ci coobareem waaye da ngay dem ba gisit ne léegi mbir yi nag du loo xam rek da nga ko war a wax wala loo gis da nga ko war da ngay loolu coobare yàlla la xañ na am na lu mu la jibloo jàngal yow waaye du pour ñëpp
loolu da ngay gis sayxu bi ni mu la ci yaraate ba nga xam ne loolu day mujj mel ne du dara ci yow loolu mooy tax yow doo doon kuy gis sa bopp bay moomale dara ci sa bopp yow waxuma la ak ngay jël keneen di ko aj maanaam lii li ma jibloo ni mooy kuñ jaarale fii yow doo wax ne yàlla nga doo wax ne kenn yàlla la doo jël ciru yàlla doo jël ciru rasulullah doo jël ciru mag ñu baax ñi tam kenn ku nekk da nga ko jox wàccuwaay te da nga xam fi nga war a teg sa tànk doo ëppal daal li ma bëgg a wax mooy doo ëppal li xew doo ci dal ku am kilifa gu mat kilifa ci bi ngay dox doo saaraan foo eggit da lay orienté rek waaw kon da ngay gis ne ñu ëppal ñu bari ñu di ko wax rek ñàkk kilifa gu mat kilifa moo leen yóbbee loolu muy ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir ahlu tasawuf bi mag ñi indee lislaam ba indi lislaam ju set ba yaree ci jàngale ci bind ci bañ fi jógee ña nekk seen ginnaaw ñëpp góorgóorlu ca ñi feeñaat li leen dugal foofu mooy ñàkk kilifa gu mat kilifa ndax ñetti mbir a am li ñuy wax jébbulu ak jaayante ak jokk jébbulu jaam bi yàlla lay jébbal boppam subhanahu wa taala jaayante yaa ngi koy def ak sayxul murabbi bu mat lim doon bu mën a jàpp ci sa loxo yóbbu la ci suñu borom jokk nag yaa ngi koy def ak ki nga xam ne say maam ak say baay ci ay maamam ak i baayam ci lañ jokk woon Cheikh Ahmadul Khadim dafa misaale ne garab gu mag anam gi ci des muy ñi nga xam ne moom dañoo yéesal ñi may wax ñëpp nag ci tariixa yi lañ génne ndax tariixa yi ñoom rek ñoo fi nekkoon maanaam ñi indi laneen muy wahabiste yu mel noonu ñu juddulu ci tariixa yi dem jàngi dikkaat indi beneen fikra di ko dundal ak di ci daxwa koo ci topp doomu tariixa la kon ñoom lan moo leen dal mooy dañoo jàng ba jàpp ne seenum jàng fii ci réew mi am nañ ci ab yóbbal ñu am itti ju mag ju kawe ci bëgg a yokk seen xam-xam ba génn dem ne dañuy jàngi fu mel noonu léeg-léeg xel da ci yomb daj lool fu mel ne Makkatal Mukarrama ndax symbole islam bi fa nekk ak Madinatul Munawwara tax ñu bari génn dem jàngi fa waaye ñu bari bi ñuy dem di jàngi bu fekkee jàng nañ téere yi mag ñi taalif am nañ yóbbal bu doy sëkk ci tawxiid daanaka amul lu ñu leen di dolliwaat ci tawxiid ci école bi nga xam ne imaamul Ash'ari jàngale na ko mat na sëkk ndax yow boo ko seetloo ba nga juddoo rek nga tàmbali dégg ñuy wax yàlla loolu ci nga xàmmee da nga ciy judd dégg ñuy wax rasulullahi nga gis mag ñi bëgg ko lool sopp ko lool jeex ci tàkk boroom xam-xam yëpp taalif ci ay téere ñëpp bëgg ko di ko waxtaane ñëpp gëm yàlla di ko wax yow ci imaan ci nga judd teyit bi nga jàng nga ci yóbbal bu doy sëkk waaye nag bi nga demee foofu ne da ngay dolli ci sa xam-xam fa nga fekk mbir moo xam ne moo la gaañ ndax dem nga ci réew moo xam ne nee nañu symbole islaam la ndax fa la kaaba gi ne Madina nga ca ginnaawam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk fa kon da ngay defe ne fa la lépp daje te da ngay defe ne la fa nekk lépp a mat te fekk loola callemeer lu am doole jaar na fa ba jàll la fa nekkoon dëgg ak ña fa nekkoon dëgg ñu ci bari raaf nañ leen nangootuñ sax ku tudd seenu tur ba Ali Saoud ñëwee ñoom politique bi ñu def mooy loolu comme xam nañ Màkka ni bindoo nag symbole islam la mënuñoo ñàkk wetu diine luñ ci taxawal loolu moo lënkale seen digganteeg Muhammad ibn Abdul Wahhab mu mel ne moo taxee wetu diine te fekk lañ bëgg rek lay def la leen ñurul ci mbir ma lépp ñu génnee ko ca nga xam ne duñ nangu kenn tudd lu jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina ci njabootam wala ci ahlul bayti lépp luy nur ak barke wala luy tax ñu bàyyi xel xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam rek loolu lépp dañ ko effacé ba kenn sax ñimiwutu taxaw naan ab sërif laa boobu liñ bëgg mooy far loolu ci xel yi samp sanru lislaam boo xam ne léegi day mel ne kenn moomu ko dañ naan yonente bi ab yonente la rek comme ni yàlla yónni woon ñeneen waaye duñ jëmmal dara ci ginnaawam ndax léegi loolu mooy tax liñ bëgg samp ñoom taxaw ndax ñoom duñu ay sërif duñu sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la suñu borom yónni woon suñu borom tam barkeel ak njabootam bàyyi leen ginnaaw ñu taxaw ginnaawam def ca lañ mën lépp nit ñi bëgg leen sopp leen ngir rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu samp liñ bëgg a samp nag faaw loolu ñu raaf ko ci xeli nit ñi ak seeni xol mu indi politique loolu lépp ñu koy dàq ba lépp lu jëm loolu daanaka moo di dàq gàmm gi yëg yooyu yëpp ngir loolu mën a dañ ci xeli nit ñi daal di indi laneen
yow nag nga daal dikk na cëpp ne da ngay jàng si fekk laneen a fi ne laneen loolee fa nekk rek lañ def ci sa bopp nag dugal ci kopp moo xam ne dafa fees dell nga dellu si ak sam xel moo xam ne defe nga ne li nga indi mooy dëgg yemoo ci dund gi nga ko bëgg a dund waaye jàpp nga ne sax nit ñi da nga leen a war a woo ci li nga nekk ba da ca def say daxaw foo toll fekk ba ngay dem amoon nga yóbbal bu ma sëkk ci tawxiid te loolu ñenn rek la dal waaye du mbooleem ña fa demoon la dal ndax am na ñu fa jàng ba dem fa dolli ko njàng bu baax te bañ delsee seen imaan manki wut seen lislaam manki wut seen ihsaan manki wut nañ bëggi woon rasulullahi ak fañ ko teg dara soppiku wu ca ñooñu nag loolu mooy li leen gaañ dañoo dellu si fekk yàq nañ lu bari ñoom ci seen pas-pas ñu daal tàmbali xeeb seen mag ñi nga xam ne ñoo leen toqi woon ci laa ilaha illallah ba ngay xàmme rek nga tàmbaloon di xàmme ci yàlla ak yonente bi ñu di ko waxtaane ak di ko dund nga jàpp ne ñoom ay musrikoon lañ liñ nekk bañ ci faatoo sax du mucc tàmbali di def say daxwa di ci woo nit ñi waaye fii day béréb boo xam ne suñ borom li mu fi barkeel mooy tasawuf ahlu tasawuf rek ñoo mën a am mbooloo fii ci Sénégal loolu la fi yàlla barkeel yàgg nañ fi lool waaye daanaka du tax ñu am sax maanaam 5% ci sénégalais yi li ci ëpp ay làkkat la ñu doon yoo xam ne ci raison bi ci li ñu wër la ñuy jógee ay Malais Gambie di ay nit ñu baax ñu bëgg yonente bi boo leen ci dañ ci yomb ba nax lool ndax seenu mbaax ak seenu bëgg lu baax daanaka bon tàntoon téeméer ni ñoo xool maanaam juróom-ñett fukk yëpp ay duñ doon wolof duñ doon ay sénégalais yu dëkk fii waaye ñi dëkk fii lu bari sax na ci ñoom loo xam ne wëlbati leen yombut moo tax bu ñuy dikk di la ñoddi ci njëlbeen gi dañuy mel ne koo xam ne dañu lay laabiire dañuy mel ne koo xam ne dafa yor lampe pétrole yooyu nga xam ne moom la ñuy niite di la niite naan la kaay jaar nii lii mooy alxuraan lii mooy sunna ñëwal fekk boo ñëwee ba egsi nag lampe boobu lay ubbi sotti la pétrole bi taal la ndax léegi bi mu lay woo du tudd say kilifa du ci wax dara dalay ñim gis ci tariixa bi ñu xaw a di wax lu ñu wërta wax ak di ko def ñooñu la ñuy jël àtte ci tariixa bépp saboote tariixa bi wane ni nekkuñ ci dara ay musrikoon lañ lii mooy alquran lii mooy sunna di la daawa ba nga ñëw soo ñëwee nag la ñu door a jublu nag ci say kilifa tàmbali bëgg di leen felet di la wax ci ñoom yu bari yoo xam ne dara wéru ci duñ ci waaye yonente bi sax dañ cay egg di wàññi ay barkeem di bëgg di jéem di wàññi sax te duñ ko man ci ay barkeem ak i darajaam ak i tawasulaat yu bari ñu koy tàmbali di dàq yàlla sax dañ cay egg daanaka yàlla dañ koy bëgg a def jirmu ne la ko amee loxo la ko amee tànk la mel ne da nga koy nekk na ci béréb boo xam ne boo eggoon da ngay war a fekk mu ne sëmm toog kon su boobaa ñi ngi lay gaañ te yëgoo ko xeebloo ñu la nit yàlla yi nga xam ne xam leen ak dund ci seen keppaar ak topp ci seenum njàngaleem day tax a mucc tey ak ëllëg tax nañ ba ñooñu rot ci sa bët nga xeeb leen yemuñ ci waaye ngay gis ay négatif yu ñu lay wan ci ñoom te fekk dara wéru ci te loolu dafa bokk ci liy waral mujj gu ñaaw te Cheikh Ahmadul Khadim wax na ko ci Masaalikul Jinaan bi muy lim liy waral mujj gu ñaaw nee na bokk na ca di dugg ci mbirum awliyaaw yi di leen inkaar wa minhu kun illa yaza israi waqiatun fi sha'ni al awliyaay wa misluhu takzibuhum fi maktatam fihim min al asraari min muuli niam daan ni qultu fala yunkiru sha'nuhum abad illa balidun aw fatinun soo xasad te dama leen di considéré ci fatinun soo xasad nee na bokk na ci li waral mujj gu ñaaw dugg ci mbirum awliyaaw yi di leen wedde ci ay secret ak i mbuut yu leen yàlla ubbil te xamoo ko daane nag doo fekk kenn di leen weddi ku dul ku gàtt xel wala ku am xel te añaan li ngay gis nag mooy dañoo am xel dañoo añaan waaye gëttuñu xel ndax jàng nañ fa kayfa yunkiru lazi qad inqata min al wara lizil wara ma al wara nee na nan la ñuy weddee koo xam ne daa bàyyi ñëpp ak lépp ak fépp jëm ci yàlla mi borom mbindeef yi ba suñu borom defal ko la ko soob aw kayfa yunkiru lazi taqal ilah xaqa tuqaatihi wa xaalafa hawa ndaka lañ di weddee koo xam ne dafa ragal yàlla dëgg ragal yàlla ju yóbbu bakkanam bëreeg bànneexam ba làq ci suñu borom ay may mu di ko wax ngir sant yàlla nga di ko weddi aw kayfa yunkiru lazi tawalla rabbul baraya nu mu waxeeti bay bi aw kayfa yunkiru lazi tawalla
aw kayfa yunkiru lazi tawalla maanaam maxnaa mi mooy nan la ñuy weddee koo xam ne yàlla ci boppam dafa méngoo ay mbiram rabbul baraaya jalla waaw kay yàlla ci boppam dafa méngoo ay mbiram xaritoo ko taf ko ci boppam kooku la muy woote ci ne yàlla da ko koo may ak da ko defal nuñ koy weddee waaw wa anhu tarada sheytaana yàlla mi nga xam ne moo leen dàqal seytaane sori leen lépp luy njàqare ak tiis yëmu ci waaye mukaashifan lahu muxaddaraati ulumihi wa kulli sirniyaati nee na ñooñu nga xam ne suñu borom dafa leen a notloo seen bakkan da leen a jàppale bañ not seen bakkan ak seen bànneex bàyyi lépp jiblu suñu borom nee na ubbil leen ay kiiraayi xam-xamam ñoril leen mbalaane xam-xamam ak i sekkere ñu xam lu baree bare ci suñu borom am lu baree bare ci suñu borom man lu baree bare lu leen yàlla man loo ñu cay wax ngir sant yàlla ak di ci jëf ngir darooriya ñooñu nee na nan lañ leen di weddee ak di leen xeeb kalaamuhum isaa dahaaka yaa balit fa xul kama xaala zaki abdul wadud kalaamul awliyaai lastu afhamu ana wahum humoo nee na seen mbir bu la jaaxalee waxal rek la abdul wadud waxoon nee na awliyaa yi daal ñooma man duma ñoom seeni wax kenn mënu ko comprendre te loolu mooy li am nit yàlla li ñu wax ci seen xalima di ko bind sëñ Tuubaa laa ci jël misaal rek ndax boo ko waxee wax nga ñëpp li muy wax lépp ci lum ne suñ borom da ko koo man loo day lu wér lum ne suñ borom da ko koo may day lu wér lum ne suñ borom da ko koo dig day lu wér te képp ku xool fi mu jaar yàlla da nga xam ne dara jomb ko ci yàlla waaye ngay xeeb nit yàlla ku yàlla gërëm koo xam ne wax na ko nee na fal i'tiqaadu fihim wilaaya nee na nit yàlla yi nga am ci moom pas-pas bu rafet loolu may yàlla lay jur ci yow waaye wal intiqaadu minhum nag jinaaya critique nag jëme ci ñoom nee na loolu tooñaangee te alkande rekk ci fekk ab jaam kon li war mooy fii ci Sénégal dañu doyoon nañu am tegtal bu leer ci ne Sëriñ Tuubaa te bu ma ko waxee li ma wax rek yóbbaale na ñëpp lépp tegtal bu leer ci ne lépp lu mu woote ci boromam ne boromam a ko may wala moo ko defal rek wér na mooy ragal gëm ragal yàlla ak jox gim cër suñu borom subhaanahu wa taala te dundam gépp yàlla jaral ko génn këram bàyyi njabootam ay at mu nekk ko ci loxoy ay noon ngir jëmmi yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan ne maa ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala ci bi ma saxalee ci sama it jëpp man nekk ko ci sax ci ay farataam ak i sunnaam ba demee ci Matlabul Fawzayni noonu la ko ubbee alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom xéewal yi ci may gi ma may ba ëmma jenn itte judul sax ci ay farataam ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñooñu boo bëggee wax ne ñoom ñoo wàcc sunna wala ñoom ñoo nekk ca leneen yow yaa war a xoolaat ci li nga nekk lan la yaa war a xoolaat li nga gëm lan la ak wan yoon nga nekk kon booy xool ñaari anam yooyu li ngay gis mooy ñi nga xam ne dañuy làmbatu lu baax te duñ ko teg ci yoon duñ ci am kilifa gu mat kilifa daal di jël lu baax di sikkar rek wala ñuy jàngaleen ba seenum xel xaw a jaxasoo bañ egg ci wax lu bari lu ñu wër ta wax wala ñu koy def loolu ñooñu la gën mooy ñu wut kilifa te bu ñu amee kilifa gu mat kilifa ñu déggal ko ñi nga xam ne ñoo génn it weddi ahlu tasawuf di ca wax lu bari lu ñu wër ta wax ñu xam ne loolu yoonu alkande la ñu jéem a dëpp ñun de ñu ngi leen di woo ci loolu te yërmande rekk a tax xam ne ñi fi nekkoon di liggéeyal yàlla sonn nañu lool ca lañ doon def seenu bëgg Rasulullah kenn waru ko naatable mag ñu baax ñi fekk ku ne taalif na ci yonente bi lu mu man ci tagg ko ak julli ci moom rawatina Cheikh Ahmadul Xadim da ngay xool ba yàgg nga jàpp ne sax keneen ku nekk faneen moo waroon a yomba nax ci loolu waaye ku dëkk ci réew mi màgge fi moom maanaam ci bëgg yàlla ak yonente bi moom loolu kenn mënu cee gëmloo mel na mag ne meloon na ci naneen ba nga war koo gëm te loolu soriwuta am moo tax ma wax ne li ci ëpp ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy jot a ñoddi boo leen xoolee ci ëpp dëkkuñ ci réew mi waaye ñi fi dëkk ñoom xam nañu xàmmee nañ te ñi ngi góorgóorlu ci li nga xam ne fekkoon nañ seeni maam nekk ci tam yi ak dëgg di ak njub
loolu nag yàlla nañu ci suñu borom subhaanahu wa taala gën a dëgëral bu baax. kon kii ñuy màggal di ko dundal ak guddee muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yoon wa nga xam ne moom la rëddoon nañ gëm te wóolu te dëggal ci ne yoon woowu rek la ñu Seex Ahmadul Xadim teg loolu la bind ci ay téeréem loolu la yar ña nga xam ne ñoom la doon dundal teyit loolu la defoon ci ñoom teyit loola ca la ñu nekk ba tey kon ñi sant yàlla bu baax di julli ci moom di ñaan sunu borom dolli ay darajaam ak i martabaam ak i leeram moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan Cheikh Ahmadul Xadim sunu borom dolli ay darajaam ak i maqaamam ak i leeram ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sëriñ Mbàkke Abdullahi sunu borom guddal fanam yokk wéram yokk ay maqaamam ak i leeram ak i darajaam ci darajey Cheikh Ahmadul Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. يا ذا الوجود والبقاء والخدم يا ذا المخالفة خذ من الخدم يا ذا الوجود والبقاء والخدم يا ذا المخالفة